salaamaaleykum mbokk yi tey ñu ñëwaat ci xibaaru conseil des ministres fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom moo fa wàcc tey président de la république dafa ñëw ci ñeent ba juróomi poñ poñ bu njëkk bi mu ñëw ci li nga xamante ni mooy jotaay bi nga xam ni amoon na ko ci 1er mai waaye aussi ba muy recevoir li nga xamante ni mooy rapportu dialogue socialu 2025 bi. mu ñëwaat nag bu baax a baax ci doléance syndicale yi nga xamante ni vraiment jot na ko jot ci rapport yooyu mu félicité nag bu baax travailleurs yi ci 1er mai bi nga xam ni moom la ñu jógee ci seen contribution ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi waaye nag mu wax ñi nga xamante ni ñooy ministre yi liggéey ci wàllu wi ñoom ñëpp ñu taxaw bu baax a baax ci doléance yooyu nga xam ni jot nañu ko waaye ñu continuer ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi ci loolu nag bëgg na réforme yi nga xamante ni commencé nañu ko continuer di félicité wu aussi ci projet de loi code du travail ak code de la sécurité sociale bi nga xam ni lu am solo la ñu gën ko taxawal ba nga xamante ni dañu koy teel a yóbbu fële assemblée nationale ñu mun koo wote waaye wax na aussi ci pacte de stabilité sociale bi wax ci politique nationale de l'emploi waaye wax également ci convention état employeur loolu yëpp nekk ay réformes ay projets yoo xamante ni mi ngi fi ñu bëgg ñu gën koo baral wax na également ci li nga xamante ni mooy système mu retraité yi waaye wax aussi ci payoor gi ci administration bi wax na également ci li nga xamante ni mooy convention OIT boobu nag mooy li nga xamante ni mooy protéger travailleurs yi ci wàllum harcèlement yu demee noonu wax na également que projet de loi bi nga xamante ni moom mooy jëm ci wàllum protection sociale bëgg na ñu teel ko indi fii ci conseil des ministres bi pour ñu mën koo adopter ci ñaareeli poñam mu ñëw ci li nga xamante ni mooy secteur privé bi ci wàllum koom-koom mu wax nag ni que initiative boobu nga xam ne ñu ngi ciy waxtaan boobu ba tey muy suñu champion teg na comité bi nga xamante ni moom moo fay liggéey waaye mu bëgg nag ñu accélérer mbir mi ci loolu wax na premier ministre mu liggéey ci ñu jeexal projet de loi bi nga xam ni moo jëm ci wàllum patriotisme économique waaye également ñu gën a dëgëral li nga xamante ni mooy filière scientifique yi ci formation professionnelle aussi ñu gën koo dëgëral waaye wax na aussi ci ñu gën a taxawal li nga xamante ni mooy environnement des affaires maanaam lépp li nga xam ne jëm na ci faciliter li nga xamante ni mooy koom-koomu réew mi ñu gën ci taxaw ñu ngi doon liggéey ci li nga xam ne mooy code des douanes ak code général des impôts loolu bëgg na ñu gaaw cee pare wax na également ci wàllum digitalisation bi ak généralisation guichet unique yi loolu tamit dafay am solo bu baax bu ñu bëggee accompagner entreprise yi il faut que ñu faciliter leen lu baax a baax li nga xamante ni moom mooy seen démarche waaye surtout wax na ni ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy jànkonteel ci wàllu apurement de la dette intérieure maanaam lépp bi nga xamante ni xaalis bi nga xam ne amal nañ leen ko fay boo jëlee ci secteuru bâtiment bi wax na ci li nga xamante ni tamit mooy lépp luy promouvoir investissement bi bëgg nañu gën ci liggéey ñu am tamit politique industrielle boo xamante ni dafay dox bu baax a baax wax na tamit ci ñu taxawal benn dispositif boo xamante ni ci mbirum banque lay doon boo xamante ni li koy tax a jug rek mooy financer li nga xamante ni mooy développement wu réew mi ba mu paree ci loolu dafa wax ci li nga xamante ni mooy préparation tabaski bi xam ngeen ni dëtmal nañu tabaski bi mu bëgg nag gouvernement bi yépp liggéey bu baax a baax pour que population bi lépp lu jëm ci wàllum denrée ak xar yi ñu am ko ci ba mu doy ba nga xamante ni kenn du am jafe-jafe waaye wax na également pour que ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a tabaskee ci biir réew mi ñu faciliter leen bu baax a baax li nga xamante ni mooy dem bi dikk bi loolu tamit ñu taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne mooy kaaraange gi ci tali bi loolu dafay am solo bu baax a baax wax na également ci pèlerinage Popenguine bi nga xamante ni moom la ñu dëtmal également mu méngoo ak feetu catholique yi ñu koy waxee Pentecôte loolu tamit bëgg na
gouvernement bi taxaw ci bu baax a baax ba nga xam ne lépp lu ñu ca soxla rek ñu mun cee taxaw. ba mu paree ci loolu dafa wax ci li nga xamante ni mooy mbënd mi mu bëgg nag fii yëg li ñuy wax taw mi donc di ñëw ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum ndox bi mu liggéey bu baax a baax ba nga xam ni zone yi ñuy faral di gis muy am mënd ñu liggéey ba nga xam ne projet yi ñu taxawal mu gaaw a pare ba nga xam ne jafe-jafe yi même bu fekkee am na it mu néew ci lu gën a bari. wax na nag ci ñu gën a baral aussi li nga xamante ni mooy programme national bi nga xamante ni moom la ñu jagleel prévention bi ak gestion mënd bi waaye surtout ñu xool zone yi nga xamante ni moom moo gën a am jafe-jafe vraiment ñu taxawu leen bu baax a baax. mu jeexalee nag wax ni fii ak fukki fan ak benn ba jëm fukki fan ak ñett dina dem fële ca Nairobi Kenya ndax dafa am sommet boo xamante ni daf koo bëgg a fekkee muy Africa Forward. ñu ñëw ci communication premier ministre nag moom it dafa ñëw tey ci ñeent ba juróomi poñ yoo xam ne poñ yu njëkk bi nag dafa wax ci li nga xamante ni mooy kaaraange gi ñu war a am ci këyit yu ñuy liggéey ci administration. loolu ñëpp xam nañ ni ay këyit yoo xamante ne dafa war a am kaaraange ñu assuré wu ci ba nga xam ni ay jafe-jafe yu jëm ci wàllum falsification ak yu demee noonu ñu maytu ko bu baax a baax. gis ngeen ci wàllum état civil ak yeneen coono yi ñu ciy am mu wax ni loolu nag vraiment gouvernement bi da ci war a taxaw ba nga xam ni jafe-jafe yooyu ñu mun koo dindi. mu bëgg nag ñu taxawal li nga xamante ni mooy benn dispositif national boo xamante ni dafay intégrer yokk kaaraange bu baax ci wàllum kayit yooyu waaye ñu am ay standards nationaux yoo xamante ni ci wàllum sécurité documentaire loolu dafay taxaw bu baax a baax. mu am tamit ay dispositifs numériques yoo xamante ni vraiment ci wàllum kaaraange kayit yi dafay taxaw. ci ñaareeli poñam mu wax ci li nga xamante ni nag mooy géopolitique ak li nga xamante ni ñun moom la ñu taxawee surtout boo jëlee guerre Moyen-Orient bi nga xamante ni ñëpp xam nañ jafe-jafe yi mu indi. mu mën na bëgg wax ci li nga xamante ni moom la gouvernement bi di liggéey lépp ci wàllum énergie. ci loolu nag gis nañu jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko ci wàllum pétrole beeg gaz bi. gis ngeen ni que prix yi cher na lool baril pétrole beeg yooyu fu mu taxaw weesu na $100 bu yàgg te loolu mel na ni mi ngi bëgg a yàgg. loolu nag mu am ay impact comme ni ñu ko waxee yoo xamante ni dafay am jafe-jafe bu baax a baax ci gafak réew mi. loolu nag gouvernement bi teel cee taxaw boobu ba tey gis ngeen ni ñu ngi ciy waxtaan di leen wax li nga xamante ni gouvernement bi loolu la ci bëgg a liggéey. loolu nag jëm na ci gën a taxawal li nga xamante ni mooy suñu ressources yi nga xamante ni moom la ñu am fii. yàlla dimbale nañu ba am nañu pétrole am nañu gaz. loolu dañ ko war a gën a liggéey gën koo valoriser ba nga xam ni balaa moo jëriñ keneen dinañu jëriñ ñun ñii. waaye tamit dañu koy faral di wax bu loolu yëpp weesoo il faut que ñun ñii tamit sénégalais yi ñu xam ni comme ressource boobu ressource bu jafe la il faut que ñu xool nan lañu koy yaxanalee ba nga xam ne jafe-jafe yi it bu amee dina xaw a wàññeeku. ñu wax également ci li nga xamante ni mooy mix énergétique. bu ñu waxee ci pétrole ci gaz naam am na solo waaye mun nañ xool aussi yeneen solution lu jëm ci wàllum solaire bi lu jëm ci wàllu éolien bi yooyu yëpp ay solution la aussi yoo xamante ni war nañu ko gën a mën a développer. waaye aussi ñu xool aussi suñuy régime fiscal ba nga xamante ni day gën a yomb dugg beeg génn bi. ci ñetteeli poñam mu wax ci li nga xamante ni toujours ci secteur électricité bi ci wàllum courant bi liggéey bu am solo ba nga xamante ni war nañu ko ci def te ñu ngi koy def. loolu nag mu jàpp ni dafa soxla ñu taxaw ci benn pilotage stratégique boo xamante ni dafay gën a dëgëral secteur bi. loolu nag bëgg na sax nag ñu liggéey ci benn conseil interministériel boo xamante ni ci lu yàggul dara dañu ko war a taxawal pour gën a waxtaan ci secteur boobule
nan lañu koy gën a dëgëralee wax na tamit ci engagement financier yi nga xamante ni état bi am na ko ci secteur boobu ñu war ko mën a liggéey bu baax a baax a baax ñu war a def nag benn plan boo xamante ni dafa jëm ci Senelec pour gën koo dëgëral ñu xam tamit Senelec en termes de performance nan la war a gën a mën a liggéeyee ba nga xam ni lu ñu soxla ci wàllum électricité ci Sénégal mu mun ci liggéey bu baax a baax ci ñeenteeli poñam dafa wax ci li nga xamante ni nag mooy réalisation yi nga xam ni gouvernement bi def na ko ci fan yi weesu mu nekk ay réalisation yoo xamante ni sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax lu ci mel ni aéroport de Ziguinchor bi nga xamante ni commencé waat na loolu mu nekk loo xamante ni dina am baaxantal bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñooy dem ak dikk ci Ziguinchor jëm Dakar waaye tamit wax na ci ubbeeku autoroute Mbour Kaolack ci tronçon bi nga xamante ni mooy Mbour Thiadiaye ñu fas yéene nag jeexal ko ci ay fan yi di ñëw ci mois yi di ñëw rek autoroute bi dina ubbeeku entièrement loolu mu nekk lu am solo waaye wax na tamit parc agro-industriel fële ca Kolda ba nga xamante ni président de la République inauguré na ko fan yi weesu ca tournéem waaye aussi lu am solo mooy West African Energy boobu société boobu nga xam ni Senelec jël na ko fas yéene ci liggéey aussi lu am solo ci wàllum courant ci poñam bu mujj dafa wax nag ci li nga xamante ni toujours mooy projet yi nga xamante ni dafa am jafe-jafe gis ngeen ni premier ministre ci communication ci lu bari day suivre li nga xamante ni mooy projet yi am solo yi nga xamante ni moom mooy sukkali bu baax a baax doxalin bi loolu nag da ci xool yi nga xam ni moom moo am jafe-jafe mu joxe instruction pour ñu mën ci taxaw bu baax a baax yenn projet yi nga xam ne indi na ko tey mu ngi nekk projet dessalement des eaux de mer ba fële ca Mamel loolu xam ngeen ni projet bu am solo la boo xam te ni dinañu teggil jafe-jafe yu bari ci wàllum ndox loolu am na jafe-jafe ci wàllum financement boo xam ni wax na ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum finance mu taxaw ci wax na ci projet aussi mi nga xam te ni moom moo nekk ci phase 2 mu am ay lenteur administrative yoo xam ni bëgg na aussi ñu taxaw ci bu baax a baax gannaaw communication bi nga xamante ni ministre de l'enseignement supérieur def na ko ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales aménagement du territoire moom it jotoon na def communication ci conseil des ministres bi moom nag dafa wax ci plan d'aménagement bi nga xamante ni dañu ko war a amal ci yenn secteur stratégique yoo xamante ni danañ fa defar ay cité yoo xamante ni day mucc ayib pour population bi. Monsieur le ministre maa ngi lay nuyu mbokk yi xam ngeen ni boobook léegi gouvernement bi ba mu ñëwee ba tey mi ngi liggéey ci ay réformes yu am solo tey nag conseil des ministres monsieur le ministre mi toog ñu jox ko wàllum jàng bu kawe bi dafa ñëw ci waxtaan wu am solo lu jëm ci réforme baccalauréat dañ koy jox kàddu gi mu ñëwaat ci bu baax a baax. jërëjëf madame la ministre c'est vrai tey en communication bi ñu def conseil des ministres dafa porté ci organisation session bac 2026 bi mais mu découlé aussi ci réforme yi nga xam ne war nañ ko indi ci baccalauréat ni ñu koy organiser au Sénégal pour wax ne baccalauréat 2026 bi li ci ëpp solo mooy dañoo créer lu ñuy wax portail bac mooy pour digitaliser nga xam ne candidats yi dañuy dem directement en ligne pour inscrire ci bac bi beneen innovation majeure bi mooy les responsables d'examen ci lycée yi ñoom aussi dañuy inscrire directement les candidats di inscrire proviseurs yi di inscrire examinateurs yi ñëpp ñi nga xam ne ay acteurs lañ ci bac bi dañ leen di inscrire directement mu permettre ñu gagner temps mais mu permettre ñu aussi ñuy teel a gis li nga xam ne ñi nga xam ne dañoo am ay difficulté kayit parce que buñ dugalee lépp ci machine bi dañuy gis ne
da ngay gis benn numéro d'identité ñetti nit yor ko loolu bu amee dañuy woo candidats yi wax leen ko mais woo waa DAF aussi laaj leen kan moo ci am le bon numéro bref pour wax ne daal innovation majeure boobu yombal na suñu liggéey ci bac 2026 bii en termes de statistique nag bac 2026 bii boo ko xoolee am nañ lu toll ci 181 620 candidats ñooñu boo ko xoolee ci bu ñu nee jigéen ak góor téeméer boo jël juróom benn fukk yi ak ñaar ak benn ay jigéen lañ 39% yi mooy fanweer ak juróom-ñeent bi ay góor lañ loolu day wone que ne xale yu jigéen yi ñoo ëpp actuellement ci suñu jàng waaye itam liñ ci gis mooy li ñuy wax scientifique ak littéraire dañ leen a mas a opposé au Sénégal ndax ren boo jëlee bac bi ñi nga xam ne ñooy def série littéraire yi ñoom ñoo ci ëpp fuuf téeméer boo jël juróom-ñett fukk ak ñett 83% bac littéraire la ñuy def fukk ak juróom-ñaar rek ñoo ci def bac scientifique ak bac technique loolu yépp buñ ko boolee daf ñuy won ne dañoo war a xoolaat suñu bac te mooy réforme bi ngay wax noonu parce que bac bi dañoo gis ne xale yi dañuy def spécialisation précoce xale bi day jóge 3e rek nga ne ko orienté naa la série L mënatoo def discipline scientifique léegi dañ ko bëgg a réformer parce que lu tax ñu bëgg ko réformer itam mooy dafa bëri série yi fukki série ak juróom-ñett 18 séries tax ñu bëgg ko réformer ñu mettre en place benn comité national boo xam ne ministère de l'enseignement supérieur de la recherche et ak innovation nga xam ne moom moo yor office du bac ak ministère de l'éducation nationale ak ministère emploi formation technique et professionnelle ñu ciy liggéey nag léegi dañoo bëgg ba nga xam ne nii ñi ñuy former dina nekk en adéquation avec la vision Sénégal 2050 ñu bañ di former ñoo xam ne nii dinañ am bac waaye boo la newoon tey lan nga mën a def duñ la ko mën a wax moo tax ñu def lu ñuy wax ay parcours buñ jëlee ne 4 parcours rek lañ koy def bac bi mais dina am ay options ci parcours bu ne buñ ne parcours bu demee ni numérique ak innovation science numérique ak innovation xam nga numérique ak intelligence artificielle léegi mooy clé économie àdduna bi sunu xale yi nag daaw ñu leen former ci loolu amul woon daaw lycée man jàng naa lycée ba jóge fa musuma jàng informatique donc loolu dafa nekk changement bu majeur mooy numérique ak intelligence artificielle dañ ko ciy dugal ci série ci parcours bu ñu tuddee SNI science numérique et innovation mu am beneen boo xam ne nii dafa nekk aussi en adéquation avec la vision Sénégal 2050 mooy série bi ñuy wax technologie et industrie parce que sunu ñiy def bac technique par exemple Sénégal ren ils sont 2,4% xam nga bëriwuñu pour yokk loolu mais pour former aussi ay xale yoo xam ne nii bu ñu amee bac naam bu ñu leen yóbbul université sax dinañ war a mën a liggéey mooy ci option boobu nga xam ne technologie et industrie dinañ mën a former ab xale mu am bac option génie civil wala mu am bac option génie mécanique wala mu am bac électricité donc loolu day tax ñu gën a yombal utam liggéey bi beneen bi mooy agriculture environnement ak agroalimentaire nga xam ne mooy levier suñu développement socio-économique mën naa ne mooy cëslaayu développement wu Sénégal et bu mujj bi nag mooy économie gestion ak science sociale foofu ñi nga xam ne série L lañ doon def généralement foofu la ñuy dugg parce que dañ ne xale bii nañ la bac littéraire la am war naa mën a def cours économie yu bëri def cours gestion yu bëri mais mu am ci aussi beneen innovation majeure mooy dañu ne am na matière yoo xam ne sookul ko ma lay nekk ñëpp a koy def par exemple élèves yi jógee 3e ñoom ñëpp à la limite ñoo bokk matière yu ñuy def mën na am différence ci coefficient yi mais ñoo bokk matière yu ñuy def ba au moins en première 2e semestre première bi. wax aussi lu am solo doguma la monsieur le ministre dimension entrepreneuriale bi. kay foofu laa doon ñëw entrepreneuriat dañ ko dugal léegi ba nga xam ne day nekk cours boo xam ne élève bi da koy def au moins 4 semestres yi mooy 2 semestres seconde 2 semestres première dina def entrepreneuriat mais day def projet personnel xale bu ci nekk normalement dañ koy wax mu réfléchir ci benn projet
comme ni numérique aussi di nekk cours boo xam ne ci socle commun bi ñëpp ñoo koy def pour dire que daal réforme boobu réforme majeure la te incha allah bu fekkee ne commencé nañ ko implémenter li ñu bëgg mooy 2026 ñu commencé ko au moins pour seconde yi nga xam ne fii ak 2029 première session bac bi dinañ ko mën a def en juillet 2029 loolu yëpp pour gën a ñoŋal sunu jàng mais également pour gën a mën a former ay xale yoo xam ne même buñ demul université dinañ mën a liggéey ci domaine yoo xam ne nii économie réew mi soxla nañ ko. am na solo jërëjëf monsieur le ministre. tey nag am nañu ñaari projet de texte yoo xam ne jot na dugg ñu adapté ko benn bi projet de loi la boo xam ne dafa jëm ci ñu bàyyil président de la république mu mën a ratifier li nga xam ni mooy convention bi ñu amal ak Gambie ci lépp lu jëm ci dimbalante ci wàllum justice beneen projet bi mi ngi nekk benn projet de décret boo xamante ni loolu dañuy taxawal li nga xam ni mooy certificat de fin d'études élémentaires maanaam mooy CFEE bi ñu xamoon boobu dañu koy toggaat waaye dañuy dindi li nga xam ne ni mooy concours d'entrée en sixième donc projet boobu dugg na adapté nañu ko en conseil des ministres dina dem ci ay fan yu néew fële ca assemblée nationale. kon nag mbokk yi loolu la ñu jotoon a waxtaanee ci conseil des ministres tey bi ñu leen di dig daje ci beneen mercredi incha allah.